li ñuy tuddee ngelawul seytaane comme ni ko nit ñi wooyee nga xam ne la ñuy tuddee ngelawul seytaane ni ki ngelaw da koo solu day am da ngay dox ci mbedd wala dara ngelaw mën na laa solu ndax li ma wax seytaane tamit day jaar ci feebar yi pour éliminer nit ñi waaw ak yeneen parce que yàlla li bind dafa bari salaay sam dafa wax ne isa xaabati sams fala turso sibyaanikum wa mawasikum fa inna allaha yabusu fi leyli macha bu timis xasee jot bu leen yónni seen gone yi bu leen wàcc seen juugi ndax yàlla foofu ci lay julli lu ko soob ci guddi gi loolu moo tax ma ñu daan bañ jox timis ñoom luñ bañ rek ci xam-xam na tege mais ca moment boobu mënuñu koo jàngale directement ndax nit ñi boobu duñ ko comprendre ñu ragal loola dara fekk ragaloo gi foofu rek la tege ki am problème mu saytaane nga xam ne benn saytaane ko jàpp dugg ci moom ba nga xam ne teel na laa jaamu yàlla wala teel na laa dund sa dund ni nga ko bëggee wala jinne ji la yàlla booleel moo la sonal yii ci xam-xam boo ko defee yooyu mën nga caa mucc ba ca jiitu mooy nga bind lu alam tara anhum fi kulli waadin yahimuuna alam tara anhum fi kulli waadin yahimuuna moom ngay bind 444 nga koy bind 444 alam tara anhum fi kulli waadin yahimuuna moom ngay bind 444 boo noppee nga wut reeni senjañ boole ko moom baxal ko ba mu bax ci ay litre lu toll ci 5 litre yi ndox nga di ko sangoo ba mu jeex bokk na ci yi faj mbirum seytaane ak yeneen yi nga xam ne doomu aadama mënu koo tëg bët te mën a lor nit alam tara anhum fi kulli waadin yahimuuna lay bind 444 ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent boobu mooy bi ci jiitu baxal ko ci reeni senjañ sangoo ko day faj mbir moom ba gis mooy mu bind yaa maanihu 644 yaa maanihu 644 mu xoy ko ci ndox wut xasum xay mi nag bu fekkee dafa am ñaari côté dafa am sangu am naan bu fekkee da koy naan nag xasum xay mi tuuti la ciy def waaye mu baxal ko ci moom tamit 5 litre yi ndox def ca tuuti xasum xay loo xam ne bu ko mosee dana xam ne saf na xasum xay mu di ko naan par kaas suba bëccëg ngoon bépp xeetu yàqu-yàqu bu seytaane di def wala xeet yi ñuy tudde ay jin xeet yooyu wala jinne yu saay-saay yi loolu da koy faj turu yàlla waaye nag boo ko baxalee ba noppi nag da ngay jël sa kurus nga wérdiwaat ci yaa maanihu 644 waaw yaa maanihu 644 ngay bindulu wut ci xasum xay lu yam nga xam boo ko mosee xam ne dana saf xay nga baxal ko ba mu bax nga tegg ko nga jël sa kurus wérdi ci yaa maanihu 644 di ko naan par ñetti kaas ci bis bi suba ba ca ngoon bépp xeetu jàngoro boo xamee ne seytaane mën na koo def nit ki wala jinne yu saay-saay yi wala ni nit ñi di dund ci àdduna defante beeg yu mel noonu loolu da koy faj boobu benn la ci wala boog nga wut xasum xay lu xaw a takku def ko ca baxal ko sangoo ko surtout ñi nga xam ne leen di def ay saaru takk-takk wala ñu def leen saaru ñu am soxna ñu dem def leen dara ba mënuñ ca dara buñ ko sangoo loolu day day waaw ñu bàyyi xel moom ak soxna si bu dee ci naan gi nag côté bi la même chose waaye bokk na ca nga bindulu fatiha aay boo bind wa in yàkkaadu ba fatiha bi jeex nga def ko juróom-ñaari yoon wut juróom-ñaari reeni ngeer ak juróom-ñaari reeni daqaar nga def ko ca sangu ca juróom-ñaari fan boo ko cee door a def nag ma nga cee naan juróom-ñaari góox waaye bu xasee doo ci naanaat sangu ci juróom-ñaari fan ba tey da koy faj waaye tamit nit ki war na wut daakaane lima dakar mu di ca suuru waaw war nay jàng tamit lu bari wa samaay wa taariq suba ngoon lu mu ci man aqul a'uuzu bi rabbil falaq aqul a'uuzu bi rabbin naas di ko jàng suba ngoon yii daal képp ku mbirum seytaane sonal mbaa mbirum jinne yu bon yii wala defante yi am ci diggante nit ñi loolu mën naa saafaraw ci kattanu sunu borom subhanahu wa taala bismillah beneen sang bu ci topp. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Mor maa ngi ziar. waaleykum salaam. sëñ ñi delloo ziar bu yor. ndeysaan ki ñëw war a jéego. waaw waaw waaw. alhamdulilah ñu ngi rafetlu mbir bu baax a baax a baax. alhamdulilah ñoo ko bokk. di la safoo saa su ne. di la topp alhamdulilah. leeral ci weer yeeg leeral ci. sam sa xamoor ak yëpp. waaw ci sant bu baax a baax nag ci xam gi nga xam ne suñu borom nga xam ko. alhamdulilah maanaam des fois toog ba mu yàgg. maanaam jóg rek war a julli di miir ak yooyu. loolu bëggoon nañ ci am ak leeral. da ngay naan buy. waaw. teel naan buy parce que loolu problème mu manque fer la.
wala deret ji manqué ay vitamine wala quantité bi doyatul moo tax fokk ngay jëfandikoo buy miir moom képp ku koy def war ngay naan buy war ngay naan tamit bisaab bu xonq ci des tamit wala boo ko mënee nga wut maanaam mel ni biir buy am ngelaw ak yooyu waaw boobu moom jàll na lay ci vidéo bi defe naa kon xam naa dafa waaye nag ma tënku rek maanaam képp am biiram day solo ngelaw lu bari mën naa am xobi laurier waaye su koy baxal nag da ciy baxal xobi lu yam mu ciy naan par kaas suba bëccëg ngoon waxtu demee ba gis na biiram deñ na mu baax incha allah xobi laurier yi mën na ko mën naa dindi bépp xeetu biir yooyu xeetu ngelaw yëpp da koy dindi alhamdulilah waaw kon de maa ngi bañ a guddal rek yemale ko ok incha allah sang bi ci topp waaw jërëjëf salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah ziar doomu baay Katim Touré lañ koy wax sëñ Katim ñoo ngi lay nuyu di la siyaar baax Touré bal alhamdulilah ma ne kii laa bëggoon si wàllu saxaw ren bi waaw laa bëggoon xam nan lay faj ak yooyu daa am tegtal bi mën na faj suukar mën na wàcc tension waaye nag lu yem moom tamit saxaw képp ku koy naan bu yem nga xam ne li ñu ci jël quantité bi bëriwut bu fekkee te amugoo feebar yii nit ñi daw feebar yooyu benn du la ci daw bu fekkee da nga ko am ne di ko jël tamit dana ko wàcc ba lim ci man geneen garab bu ñu fabriqué du ko ci man waaye na togg garab tamit li may wax mooy boo koy togg na togg bi ñor bul jël ga baxal ko yi ñu war a baxal bu ko baxal rek mu bax rek nga teggi danga koy togg ba mu dog xob tamit li ci gën mooy nekk xob yi lu mu gën a wow gën cee baax ndax ndox mi day gën a set bu dee nag jëmmi ren bi ngay togg nag boobu moom la quantité bi gën a mën a yamale nag ndax ren li ci ron niwul ci xob ren moo la koy baxal wala nga koy naan xooj naan bu dee ren moom li gën mooy xooj tàyyi ko baxal waaw xooj ko fene te ba mu set rek nga wut sa kaas nga samp ko ci rek mu yàbbi ci nga naan defaat di ci naan ba rek mu saa bu demee ba ren bi sàppi nga teg wut baneen moo ci gën jërëjëf lu baax la nag ci xeer ci bu dee xob yi baxal ko di naan moom saxal lu baax la ci seeyal xeeti xeer yi ne ci rein yi wala xeer yi ne ci res wala xeer yi ne ci wextan baax na loolu ci même ba ci ceeb yi ñuy lekk xeer yi ciy nekk léeg-léeg nga xam mën naa dem ba fees ci biir mu waaj a opéré bu nit ki naan saxaw xeer yooyu mën naa seeyal xeer yooyu groupe bi wax wàllu kii bi moom commencé ko woon pour jàngale horoscope bi waaw ñu ngi koy waaj nag incha allah ñu ngi koy waaj fan yii de bu soobee yàlla fa am ñu ciy waxtaan rek ngir bëgg mu gën a jaar yoon incha allah baax na jërëjëf yàlla na yàggal taxaw baax na jërëjëf salaamaaleykum bisimilah. ñu ngi ziar sëñ. ñu ngi delloo siyaar ñu ngi ziar sëñ. ñoo ngi delloo siyaar bu wér. waaye yéen am jàmm baax rek. ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. ak yitte yi. man dama doon laaj ba xam man damaa nekk fii ci Italie moo tax. damay tëdd sama bakkan yi fàtt. te instant sama bakkan mooy fàtt. te suy fàtt bay yàgg su ma xaaxandi ko li may xaaxandi ko ay deret lay doon deret. ma laaj loolu ba mu feebar la. waaw loolu ci xeetu feebar yi ban feebar. maanaam xeetu feebaru yaaf yi ci la bokk. waaw nit ñi ñu yaakaar bu ne yaaf rek mooy sa bopp di méthode dafa bari ay xeetu feebar boo gis dafa am ay xeet yu bari yu bokkul waaye ci xeetu feebar yi daal li ñu tuddee yaaf ci la bokk ci bakkan nga xam ne lépp loo xam ne tàmbalee ci fi bële ji teqali ko ak raakol yi jëm ci bakkan yi ba kër muy wàcc bépp feebar bu fi dal rek ci nday yooyu la bokk ñu ngi dellu ci feebar boobu. su boobaa nag boo ko bëggee saafara nag maanaam bakkan yi buy fatt bi ndax day ànd ak dara wala. day fatt kay booy nooyee kay jiw ngeen mën a nooyee. ok da ngay wut xobi goyaab fekkee mën nga ko am foofu. waaw dana fi am dara. da nga koy baxal lu yàlla nag di jàmm kaas suba kaas ngoon. waaw. te itam bu fekkee mën nga ko booy tëdd da ngay seral ndox mu sedd
waxuma ndoxum glace da nga koy selal bu fekkee mën nga am ndox mu sedd naturel soo xëyee suba nga ciy sarax ko ak bala ngaa tëdd lu ci baax la moom tamit. si waaw. waaw. waaw incha allah. waaw. boo mënee am tamit xobi njàndam. incha allah jaajëf. moom nag mooy bi koy faj original moom. xobi njàndam. waaw nga ciy suur nga baxal ko def ci ba mu bax cuurul boobu nga suuru ci da koy lakk ba mu set lépp luy xeetu feebaru bakkan rek mën na ko faj. sëñ Assane maa ngi lay delloo nuyu siyaare yëpp. jaajëf. d'accord bisimilah. bisimilah. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ñoo ngi delloo ziar bu baax. alhamdulilah Malick Diouf la Espagne ñu ngi lay ziar bu baax. sëñ Malick ñu ngi lay delloo nuyu siyaar yëpp. man daal wàllu ndoxum siti laa amoon bëggoon cee yitte daal ndoxum siti dama sonal lool. wutal bu fekkee man nga am xasum dànq. xasum dànq. nga xooj ko def ko ndoxum naan bokk na ci li gën a mën a faj ndoxum siiti. bu fekkee te mën nga am jëmi dànq ji boppam nga am ci fukki doom nga baxal ko ci litre ndox ba mu bax nga xeet ko di naan ndox mi saa bu jeexee nga baxalaat ko lu baax la ci ndoxum siiti. doom yi. doom yi waaw doom yooyu ñam woowu ñuy lekk di ko màcc te dem nga di ko màcc nag lu ci baax de ko màcc waaye fukki doom ngay baxal ci litre ndox nga xeet ko di ko naan par kaasu 8. incha allah. bu fekkee tamit mën nga ko da ngay wut xasum darkase lu yam xasum darkase mën nga ko am ak xasum dànq ba tey nga wut ci reeni paftan lu toll ni ab kemb ab ñebbe bu ko ci weesu am ñebbe lu tolloo comme ñebbe ab sëb ci reenu paftan bu ko ci weesu loolu nga togg ko ci nga boole ñoom ñett ñooy togg ko ci juróomi litre ndox ba juróom benn litre ndox nga xend ko di ko naan par digg kaas suba ngoon xobi paftan reenu paftan boo ci weesoo lu toll noonu nag mën na laa mbili maane moom pour nga moytu ko. waaw. bu ci weesu lu toll nii daanaka nii. loolu comme doomu sëb rek. doomu sëb bu ko ci weesu ci ren bi. incha allah ak xasum dara kese bi ak xasum dànqam yooyu ngay boole nga togg ko ci 5 litres ndox ba mu ñor nga di ko naan par digg kaas ba mu jeex bokk na ci li faj ndoxum siiti ak kurabët ak xeetu yooyu yëpp nga xam ne ay mbokk lañ. jërëjëf sëñ bi. jërëjëf. aleykum salaam. sëñ Mor maa ngi siyaar bu baax. ok ñu ngi delloo siyaar baax sang bi. naka yitte mbaa yaa am jàmm baax. ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. alhamdulilah ñu ngi rafetlu waxtaan bi macha allah am na solo. alhamdulilah ñoo ko bokk. di la jaajëfal bu baax rek ñaan saa borom fay la ko. amin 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 doog sëriñ Tuubaa. moo xam naa daanaka waa ji weesoon sànq na ne doon wax waxi kii bi daanaka moom laajte na sax wàllu yaax daal moom it moo ma xaw a kii quoi. moom kay benn amal loolu moo xool nga am xobi njànnam yi. wala boog ngay faral di suuroo xobi laurier. suuroo nag waxuma nga def ko ci taal da nga koy def ci cin mu bax wala bar kafteer cuurul boobu génn. waaw nga sëgg nga bàyyi ko mu dugg waaw nga sëgg ci waaw. lu ci baax torop la. nga muuru waa di ci sëgg waaw. waaw lu ci baax la torop. dëgg la ak maanaam ginnaaw gi day faral di xaw a jam mel ni daa am luy dox foofu dama xamul estomac waaw estomac mooy maanaam nit ko bu fekkee liy jam dafa toll ci ginnaaw gi ci ñaari mbagg yi wàcc ci suuf xaw a toll xol ñaari mbagg yi waaw estomac la noonu lay def moom mooy doxee noonu bokkut ak doxee ni kolon moom du laal foofu kolon man gis daanaka estomac daf maa sonn lool wala de du ci dara dafa nekk ay façon moo tax xam nga bu dee kono la kono moom dana dox ci yaram waaye du doxee foofu kono day dox ci pegg yi ak ci suuf ak ci tànk yi wala ci mbagg yi foofu mu la kono di dox mais bu dee estomac nag estomac diggante mbagg yi fi lay xaw di jam di mel ni dox fi lay jam mel ni ku xaw a jege xol bi tuuti maanaam comme fii waaw fi tolloo diggante noonu foofu estomac dafay nekk léegi mën nay méttee fa ba noppi te du la mën ngay lekk dara du la yàqal dara rob muy métti foofu loolu estomac moo koy def su ko def day fekk ne daa xaw a xoosu xoos boobu mu xaw a xoos nag ñagas moo koy def
waaye nikkul ab demul ba xoos complètement dëgg la kay waaw moo tax nag mat na di wattandi ko yi koy kii tey jëfandikoo nag soo bëggee mu wér nag waaw da ngay wut sungufum nen nab waaw nen na bu wolof bii alxardu la ko arab di wax moom ngay wut nga dëbb ko ba mu nekk sunguf wala sax nga am gàjjani noonu loo ci am baax na waaw soo xëyee nga baxal kaasu ndox wala ñaari kaas nga tibb kuddi yi ñuy añee ci sunguf si bam raay mëgg nga sotti ko ci ndox mi upp ko nag yëngal ko daal koy upp bam nugg nga xent ndox moom nga xent nag moom ngay xiiw bu meewu l'écran bi wala meewu boo xam ne original la rek ci cosaanu meew looju wala ba nga meewu nag wala meewu ndox yi waaye xiiw ci meew moom mu boo ci xiiwee meew nga bàyyi ko mel lu tàmbalee way tuuti nga door koo jëfandikoo amul benn esmaak bu mënta faj dëgg la kay jaajëf dëgg la incha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñu ngi jaajëfal bu baax a baax